révolution da nga koy jàng par exemple al wahabiyya nga mag ñi ci seen bopp ñoom ñemewuñu turu wahabiyya ñemewuñu ko koo wax rek ñu ne diw ci wahabiyyoon yi la bokk mag ñi gaaw nañ ci lool et pourtant xamuñu luy wahabiyya te te condamné loo jàngul kooku erreur la waaw ñoom am na fu seen liggéey amee njëriñ am na fu seen liggéey amee woon njëriñ waaye comme dañoo dal fu ëpp nit ñi dootuñu seet dara ndax fa ñu dal dafa ëpp nit ñi dafay xolu nit ñi waaw loolu tax te itam rek junju yaar te ca nekk yëpp tabarkalla ndax ñoom d'accorduñ ci tariqa ndax tariqa nee ñu dafay tax nit ndax morom ma yilif ko ci wàllu yàlla ñoom yooyu ci yi ñu bañ la bokk waaye it mujj nañu nekk tariqa xamuloo ni mujj nañu nekk tariqa te yëguñu ko boo beree sa bopp ngir am loo bañ rek bu yàggee it mbooloo nga yooyu itam dañu lay atte ci tariqa jeex na waaw mënatoo ci tus waaw te mbooloo moom gis am na kilifaam waaw ñii ni sëriñ la ñu àndal nga ni sëriñ musiba la waaye ñëw it yaa ngi am ay kilifa te mbooloo ma loo ca man moo tax it da nga koy jàng ba mu sotti xam fa ñu tàmbali ak fa mu yegg ak lu leen tax a jóg waaw mooy seen cosaan mais ëpp na foofu nag waaw gën na sore noonu ndax waa Makka waa Najd mësuñu juboo moom it xolam taxul woon mu tàlli ci waa Najd waaye nee na ëllëg la ma yàqal fii ñoo ko fi indi xadis yu bari wax na ko nangam min Najd waaw al bagyu min Najd waaw mel noonu yonent bi daan na ko wax te ku fiir la da wax lu jóge Najd wattu leen ko dañ caa dem ba Cheikh El Hadj Malick Thiel nit ñi sax wa najdiyun bi hizbihi kon seytaane mu tudde ko najdi waaw yonent bi daan wax al bagyu min Najd tughyan min Najd ne wa najdiyun bi hizbihi mi nga doon fexeel yonent ba nee na góor gu mel na ku dëkk Najd da nga ci te seytaane la waaw wa najdiyun bi hizbihi mi nangam Najd révolution boobu itam Najd la jóge waaw bu mu ñëwee itam Makka képp ku fa nekkaloon yonent bi rey nañu la waaw loolu tax njaxas ma bare waaw njaxas mi dafa dëggal waxu yonent bi waaw loolu tax coow la bare ba tax ña fa dëkkul nag wallu si mais bu ñu walluwul woon musiba am ay ña fa dëkkul ñoo wallu si ba tax na ñoom it li ñu wax ci seen téere am nañu seen philosophie mooy diggante jaam ak yàlla daal kenn waru fee loolu ci jëkk waaw ak ziyaara bàmmeel yi kenn waru ko def joxe addi yi kenn waru ko def nangam wante itam taxul ñu mën ko appliquer ba mu sotti ndax Makka nga ne ne pétrole génn ci te ñu ngi caa jox américains yi addi waaw benn werante nekku ci waaw pour wax la ni philosophie ba demee noonu moo demee noonu waaye taxul nag ñu ni ñoom ñu ngi seen l'islam ba gën mënul nekk sax waaw waaye rek def nañu seen taw rek profité nañ ci benn situation bu nga xam ni ña nekk la yonent bi Makka dañu ni woon yàcc rek defatuñu dara naan caay naan xatwa jaax am na yéen boo xam ne nag bu ca dara desatu lu dul boo gontee di naan café boo xëyee di naan café ak caay lekk gâteau tëdd tàllal tan ñàkk nga ko waaw jeex na jàmbur yi jóge ca àll ba doon te kaw asamaan la jóge ñàkk nga ko jàmbur yi jóge ca àll ba ëpp la yitte làpp la ba nga bëgg day jël loo ci mag noonu lañ leen def ah booba def nañ ni ruse nañ leen yonent bi kenn du leen laal ko wax mu ni shérif la bu ko jegeñ bu ko laal shérif dañ ko am na ñoo xam ni booba ñu ngi ëkku rek waaw dañ ko ëkku ba daraja ja yàq leen rek te daraja dafa yàq ni waaw daraja mooy dem ak nit ba yàq ko joxeet nag dootul nangu sax teg tànkam ci ko suuf waaw
dem ci dara bi loo bëgg def nit fa ñu la moo ko def maa ko def waaw nga dem ca dema dem te kay nit nga yendu ca naaj wa di seet nañoo fetale nañoo jame paak dañoo jamee fet te bu sottee ci sa kaw la ñu jëm waaw li ñu ñëwee nag indi fetal fekk ñu fi ku mën a fet indi fett fekk ñu fi ku mën a fet ñeme naaj fekk fi ku ñeme kenn ñu alal ko ñu taxaw sax waaw ah su ko defee nag mu mel na nekk nañu tariqa waaye itam ñu nga jëm doxal seen falsafa feeru bàmmeel yeeg nangam bàmmeel yeeg nangam waaw wala boog muy sawra bu mel ni bu as-Sanusiya ci Libi ñoom itam tariqa pire la ñu am ñoom ni ñoo defee ci tariqa yi yëpp ay azkar ak salawaat ak ñaanal seen sëriñ yeeg